man mbir mi doy na waar ca Mbuur ci jëmi boppam waa ji ci jëmi boppam laa la wax di aw parent d'élève ci jëmi boppam enseignant bee corrigé doom ji xam naa des koo duma rek yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam nag mu ni cëpp ca école baaku paaka yitteem jépp di fitnaal enseignant bi comme ni mu fitnaalee doomam moo ndax li yoon la ak doy waar. ay waay ndaw Samba fii la réew mi toll de GP yéene kaay ne déedéet faa leen di wax faneen fu réew mi toll est-ce que xam ngeen ne Sénégal xale yi jigéen yi nga xam ne amuñ jëkkër ña ca gën a bëri si ñoom fa ñoo mel ni rek ñu xam jëkkër ndax mboolem loo xam ne soxna yi am jëkkër fañ koy jëfandikoo léegi xale yi jigéen yi amul jëkkër ñoo koy gën a jëfandikoo GP yéene kaay ne bokk na ca ay fer bim séru nocci ak yeneen yi ni mel célibataire yi jigéen yi ñoo koy gën a jënd lépp nag ngir bégal seeni far waa ma ne far jarut loolu de xaaral ba mu takk la jabar su ko defee loo ko defal fay jaadu fay rafet fay dagan waaye nekk ak far mel ni ku nekk ak sa jëkkër ñaareel xale bu góor ba fa lay fooye de su paree dem takki keneen bala fa su ko defee nag xay fa lay xenu yëgle kaay gi naan man leneen la doy waar benn visite la boo xamante ne ab ex copinam bu aw xaritam te xaritam bakat ami d'enfance am dëgg la yëgle kaay gi naan man mu nekk ak moom di séq ak moom di ko violer di ko filmer lii ndax xarit amatina jar naa laaj yëgle kaay gi naan man mi da ngay seet li rek waa lii ndax dëgg la yëgle kaay gi naan man aw Allo Dakar ci jëmi boppam moo def aw soog yëgle kaay gi naan man ci diggante Xombal ak Thiès am ku ca faatu ab douanier boo xam ne mi ngi ci liggéeyam moom lañ fekk mu xaru daal di faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca Kumpentum laas naan maan Babacar Mbaye nga raaf ak ñamu àndal ña ngay naqarlu agression waaye tam faat bakkan yi mel ni tulleeg màll ci réewum Sénégal turbine naan kon ku wax lii wax la ca des lu toll ci ñaari téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay plaquette xeetuk sinébar bu bon bii di cocaïne ñu xayma ko ci ñaar fukk ak benn ci ay milliards teg nañ ko loxo foofee ca Kumpentum l'observateur naan kon ni ñuy jàppee cocaïne bi ci réew mi dalul xel de lu toll ci benn tonne ak ñeenti téeméeri kilogramme jàpp nañ ko ci lu tollul ñaari weer fii ci réewum Sénégal le quotidien naan kon fi mu ne Sénégal kay daanaka mooy marché noir bu drogue bi te drogue dure bi nag la ñuy waxtaanee ñaari téeméer juróom benn fukk ak ñeenti kilogramme cocaïne ñu jàpp ko ca Kumpentum lu toll ci weer képp mani la lu toll ci benn tonne ak juróomi téeméeri kilogramme teg nañ ko loxo ci réew mi vox populi naan man réew mi mbaa soxla wunu ay ña sàcc ak ñi luubal ak ñi wuruj ak ñi ngar dajjoo alalu askan wi jamono ji bu ñu nelawee duutu ñu nelawatee ba yàndoora fu ñu mën a jëli ab sëriñ bay boo ñu wuti ko yéene kay gi de Dakar Presse xëy di ñu xibaar naan ñu maa la ko wax en tout cas li am ba de sàll lii xëy neexul ci ñi nga xam ne ay délinquant financier lañu maanaam ñi nga xam ne ñoo luubal alalu askan wi ñi sàcc xaalisu askan wi jamono ji bu ñu tëddee duutu ñu nelawate ba yàndoora yéene kay gi de la Soleil si di ko di cee ñu koy fekk ci xët mu njëkk moom Ousmane Diagne ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi daan nay wax ne rapport yi ñi nga xam ne tudd nañ leen si ñooñee dinañu leen yóbbu fa ma xam ne doone benn maanaam dinañu leen topp te nag duñ si yox-yoxee du am lenn luñ si layam-layamal naam nag du am benn règlement de compte waaye nag kenn ku nekk la nga def moom da nga ci tonto loolee kàddu ministre Ousmane Diagne la moom lañ dénk wàllum yoon ci réew mi ndax nag nee na rapport yi njariñ li mooy ñi si tudd ñu daan leen di topp dinañu jël nag mbir mi jox ko ay magistrat yoo xam ne yu indépendant lañu ginnaaw loolee moom ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi wax na ci lu jëm ci wàllum justice bi nga xam ne dañu ko war a yeesal nee na nag jamono ji li nga xam ne fi la ñu toll mooy xool yan jafe-jafe moo am ci lu jëm ci wàllum yoon ci réew mi kenn ku nekk joxe ci xalaatam projet de loi bi jëm ci lanceur d'alerte yi moom Ousmane Diagne daan nay wax ne jamono ji ñoo ngi ci liggéey bi sori na bu baax a baax poudre blanche ëpp law cey bib drogue duwaañey ay jàmbaar lañ yëgle kaay gi naan man drogue baa ngi nekkoon ci aw réservoiru camion faux réservoiru camion la nekkoon frigorifique waaye ndaw sàmm ëpp law moo taxit ñooy nañ leen téye nañ leen ni leen napp ñii di daw di topp ci li nga xamante ni moo di seen arrière yi yëgle kaay gi naan man est-ce que du ñuy bale dëkk bi ubbil yéene kaay bi 67 SA ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax grève lañu def ndax la ko waral du leen lu dul seen arrière yi nga xamante ni moom lañ leen ameel di ay salaire yu ñu leen war a fay te joxuñu leen ko waaw baax na ñii bu ñu xëyul ndax dëkk bi dina set jar naa laaj ñu def évidence yëgle kaay naan man faaw ma sànni sama grain de sel nag ci 264 kilogrammes cocaïne bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ca Kumpentum waa duwaana ko ngoy ca dëgg-dëgg ay jàmbaar lañu le quotidien yëgle kaay naan man jàppati nañ dorog waaw maa la wax li lu toll ni tonne ak genn wàll ci aw dorog la ñu jàpp ci weer wile l'observateur yëgle kaay naan man dans Best Buy le jour dans Best Buy le jour c'est la lionne incontestée et incontestable pour ne pas dire inévitable et incontournable du Sénégal, comprenez Aïda Mbodj, super linguère qui semble dire tout haut ce que les femmes du Sénégal pensent tout bas. En tout cas Best Buy le jour Best Buy le jour de souligner la position magistrale pour ne pas dire monumentale, bref chirurgicale de la lionne incontestée et incontestable du Sénégal Aïda Mbodj qui répond sur l'absence du ministère de la femme en quoi faisant en soutenant c'est même réducteur pour la femme en attendant que cette injustice dénoncée par Aïda Mbodj soit corrigée et au bic rouge s'il vous plaît. gaay mooy ñi nga xam ne ñooy bale mbedd yi ñu toon ni mbalit mi Sonaget te ñu gënoon leen xam ci ICG boo moytuut fa ñoo nar a amal grève générale ndax fañ leen a yoral ay weeru salaire yoo xam ne fayuñ leen ko yu bari li bari léegi Sénégal mooy dorog bu bon bi ñuy mëq bu weex bi rek mel ni sunguf meew nga xam ne fay dofloo nit fa garaaw fañ koy jàpp lu bari fi mu toll ni
Sénégal ba tax le quotidien yéen kaay ne fi mu toll ni Sénégal mbaa du fa nekk marché noir wàllu njaayum drogue bu bon bi. l'accident bu nga xamante ni am na démb foofee ca diwaanu Thiès kaay donte nag kenn ñàkku ci bakkanam camion mu dugg ci ab kër daal di fay rajaxe yàq fa ab minicar bu taxawoon ci buntu kër ga ak beneen auto 4x4 lépp nag mi ngi dooree gannaaw xeexub ñaari apprenti chauffeur yi nga xamante ni daal ñoom ñoo doon xëccoo li nga xamante ni moom moo di volant camion boobee lépp sax daanaka mi ngi dooree gannaaw bi seen patron jébbal leen camion boobee ne leen dem li ngeen gaare ko garage ci ab voyage bu nga xamante ni jóge woon nañ ko bu ñu duggee biir Thiès nag moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur mag bi jox leen camion bi bàyyi leen ko ñoom nag ci lañ commencé xëccoo lii di volant camion bi ku nekk ne yow nag yaa war a dawal li nga xamante ni moom moo di camion boobee loolee nag moom moo waral ñoom ñaar seen xëccoo boobu ñu perdre ci contrôle dal ci ab kër bu nga xamante ni daanaka xaw tuut ay nit ñàkk ci seen bakkan ndax nag fi mu dalee sax amoon na ci ab maire bu nga xamante ni daanaka kookee dafa paralysé woon mënatul woon dox waaye xaw tuut moom mais camion bi daal di jël ay fanam kenn nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon dawal moom itam ay tànkam daal di damm waaye nag sonnoon na loolu laataa ñu ko génnee ci camion boobee mu nekk nag monsieur bu nga xamante ni démb am na foofee ci diwaanu Thiès kaay ñu bëri nag itam gannaaw bi ñu yëgee li xew ñu jàpp ni daal lépp rek lu ko andi moom moo di ñàkk yar bi nga xamante ni dañ ko gis yenn saay ci biir tali boobee jamono bii nag ñoom ñëpp nag daanaka ñu ngi ci ay loxo yoon waaye itam ka nga xamante ni moo ko doon dawal gannaaw ay consultation yu nga xamante ni jot na ko am ci l'hôpital moom jamono bii itam yoon mu ngi koy surveiller bala moo daal di daw. Restons dans les couloirs de la justice pour nous intéresser à l'affaire de l'activiste Bah Diakhaté. D'après l'AS, le khalife général de Médina Baye, Cheikh Mohamed Mahi Ibrahima Niass, a prié pour l'activiste Bah Diakhaté arrêté pour diffusion de fausses nouvelles et offense contre une personne exerçant une partie des prérogatives du président de la République. Selon le guide religieux, l'activiste est son ami et il prie pour que le bon Dieu l'aide à sortir dans ses difficultés. Le khalife général de Médina Baye s'est prononcé sur cette affaire hier vendredi à l'occasion de la journée de clôture des 72 heures de récital de Coran. Après plusieurs retours de parquet, les individus interpellés dans l'affaire de trafic de cocaïne dont le fils d'Idrissa Seck ont été présentés hier au procureur de la République. Toujours d'après l'AS, ce dernier a transmis le dossier au juge du 3e cabinet près le tribunal de Dakar qui a placé Pape Abdoulaye Seck et compagnie sous mandat de dépôt. Le magistrat instructeur a ouvert une information judiciaire. Place à la saisie récurrente de drogue dure au Sénégal, qualifiée de marché noir du Sénégal. Qualifiée de marché noir du Sénégal par le quotidien. 264 kg de cocaïne ont été interceptés à Koumpentoum. C'est un saleton pour les trafiquants. Les faits se sont passés dans la nuit du jeudi au vendredi. Et le quotidien de s'interroger, la région de Tambacounda est-elle devenue la plaque tournante de la drogue dure? La contre-valeur est estimée à plus de 20 milliards de nos francs. Entre avril et mai, un cumul de près d'1,5 tonne de cocaïne a été saisi. Le CFE est l'entrée en 6e, reporté au mardi 25 et mercredi 26 juin 2024, d'après la presse parue ce jour. Ces examens étaient initialement prévus les jeudis 20 et vendredi 21 juin 2024. Ainsi en a décidé le ministère de l'Éducation nationale. Justement, place au tir groupé sur Moustapha Guirassy, largement relayé par l'info, les propos du ministre de l'Éducation nationale selon lesquels des enseignants s'adonneraient à une loterie des notes au baccalauréat amis des enseignants dans leurs états. Selon l'inspecteur de l'éducation à la retraite Serigne Ibra Ndiaye, monsieur le ministre de l'Éducation nationale doit revoir la com et s'imprégner des problèmes. Après l'éducation nationale, place à l'enseignement supérieur avec Sud Quotidien. Pour l'année universitaire 2024-2025, des nouveaux bacheliers vont être à nouveau orientés dans les établissements privés d'enseignement supérieur. Le cadre unitaire des établissements privés d'enseignement supérieur du Sénégal l'a fait savoir hier vendredi 24 mai lors d'un atelier de réflexion organisé en prélude d'un séminaire sur l'enseignement supérieur. foofee ca compagnie sucrière sénégalaise CNS foofu nag daanaka sax benn waaju nga xamante ni mu ngi toll ci ñeent fukki at ak juróom benn moom nag la ancien de la compagnie sucrière sénégalaise daal di mbëkk mu daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di bakkanam
moom sax daanaka dafa doon dem li nga xamante ni moom moo di ca jàkka ja waaye noonu nag la ko ancien bi daal di fël mu nekk rek mbir mu nga xamante ni gannaaw bu mu amee daal nañuy woo ñii di waa sapeur pompier ak ñii di waa police ñu daal di ñëw constater li nga xamante ni moom moo di mbir moomee lu ci mënti am daal jamono bii compagnie sécurité sénégalaise jël na ay matukaayam daal ngir daal di jox ay ndàmpaay ñii di famille wu faa boobee daal di génn àdduna. beneen mbir bu doy itam daal di am foofee ca diwaanu Koumpentoum mu di daal ñaari élèves yu nga xamante ni dañoo xeex ba kenn ki daal jël ab paaka daal di dagg baaraamu moromam lépp nag mi ngi dooree gannaaw sax ab devoir bu ñu doon def kenn ci ñoom nag daal di war sa morom ndax dañoo prévoir woon daal di wonante li nga xamante ni moom moo di ay copies. li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey ci ay xibaar gis ngeen drogue bi nga xamante ni moom la ñu jàpp mu nekkati loo xamante ni mbir mu doyati waar la saa su nekk rek réew mi askan sunu gaal ñu naan drogue xoolalu tollu ton ak genn wàll ci aw weer ñu ngoy ko ci drogue ci réew mi waaye lii jar ta waxtaane bàjjen xuja lii jar naa waxtaane kat yow. baax na waaye yéen célibataires yi nag célibataires yi nga xamante ne ay célibataire lan ba pare du ñu ay marié dàq jënd marié yi ay produits yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci seen kawlal yi du ngeen ko wax loolu dañ koy bàyyi noonu rek bàyyi célibataires yi ñoom daal waaye ndaw sàmba ñoom célibataires yi daal ñoom daal waaw kenn du leen wax dara daal ñoom daal kenn du leen wax dara célibataire yi waaw Modou Yade de nee na ma reefaan xeex ban doon xeex ca poste courant ba boobaa ni ngi ni ma koy wax ci revue de presse bi ci café gi am nañ ci ndam na nga leen koy defaral cum lii de laa bëgg bu ma yuuxoo rek réew mi dégg lu ma àddu rek wax ci jooy ci réew mi dégg dem dimbali leen ci lii de am na solo nee na daal dégg affaire bi def na écho ba woon waa Sénélec ñëw na ña ngay defar poste courant ba ñëw waa reefaan jërë ngeen jëf waay ñu dem fan waajur ca dóor daan ya ay waay dimbali leen booy dugg virage booy génn virage jàppale leen noonu leen nu am dóor daan baax na waaye xale jigéen yi dinañ wax ci ñoom de laat fay man de mbir mi jaaxal na ma nag laat xale jigéen yi moom nag ñoom daal nag kenn mënulu leen lenn fu nu jaar rek def lu leen neex noonu foog ni dañ ciy génne noonu dem di jënd ay produits di mi réew baax na nan ci bañ a wax waaw yoru far mel ni ku yor sa jëkkër waaw nu ñu takke la waaw sa sekk doon wax naan nu ñuy takke waaw ku ñëw ci restaurant ni la li ngay jaay ndax neex na nga ne ko waaw jëlu palaat jox ko ni ko musal ba xam neex na am déet mu ñam palaat ba mu jeex mu lekk palaat ba waaw oustaz ne bu góoree day naanum ndox te tëddi nu muy jënde kooku xam nga ne dootul jënd yow lii jar naa waxtaane waaye lii jar naa waxtaane maa ngi biggee waa Thiès cité Pilo di leen jaale encore une fois yaayu Khady Pouy ji nga xamante ni moom moo génn àdduna borom turki ndeysaan yaayam daa génn àdduna maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar laa di jóob mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew askan sunu gaal ñu jaajëfal leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye di leen jox dig daje jërë ngeen jëf. salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien. dikkati naa. dalee na jàmm. lu yëglekaay bi xëyee tey ma daal di leen koy yër. Sénégal, bonjour. Chers internautes yu Enquête 221 dal leen jàmm ci li gën a fës ci yëglekaay yi. Mesdames et messieurs, bonjour. nuy naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse teel sa kaas kofe nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi jërë ngeen jëw ahlan bikum mais da ngay seet loolu rek mbaa yéen a nga ca seet ay nag yàlla baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah yendoog jàmm. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture. Mais la tidong de ci Allah fu ñu jëbati. Bon, que Dieu préserve le Sénégal. ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. tey lii loolu moom doy na waar di waaye lu mu doy waar buñ fàtte mukk ne suul gaz du ko tere xeeñ dawi taxulaa rëcc parce que jomaay sonko te sonkoy jomaay boo paree ma ne la alaaji si laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkin ci te ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha allah.